bi nga fi bi yow gëj nañ la gis bi nga fi jógee yow ni nga meloon noonu nga meloon man dem naa Maroc nekkate Maroc boo fi defee une semaine di nga ñam dara day mel ay fenkat la waa Maroc ko dàq fen ñëpp sax ñoom fàtte naa ko waa Maroc ñoo gën a imbécile ñëpp ñoom maa ngi ñëw si ñoom mais waa ji ñëw ne sama yaay damaa demoon Maroc ok sama yaay jël waa ji téye ko ci kër gi ñu nekk fa ok man nag boobu ñu ngi Grand Dakar temps yooyu maa ngi nekk booy nekk ci digg lëmpal ba nekk ci digg sëmbal ba bu ma la xoolee sax xam looy bëgg a wëlis booy bi ma xool ko ñëw ne sama yaay mu ne ma naan man ko kii nekkul woon Maroc de sama yaay ne ma imbécile nga doomaraam nga ñi nga mel jëmal nga baax moo gën nga topp doomu jàpp fekk waa ji day ñëw di jaayal sama yaay bu sama yaay wàccee conteneur sama yaay waa ji da ko doon jàppale mais waa ji jubul dégg nga waa ji jubul waa ji bi ñu demee dem quelque temps man léegi sama benn xarit boo xamante ni yàlla da ko tegoon nattu mu nekk 100 mètres jarul may wax turam ñi ma xam ñu bëri xam nañ ko nattu bi yàgg kooku nattu bi tëdd na ko ñaata 14 ans kooku nattu bi ñu ko yàlla teg 14 ans la mais ci période bi mu nekk 100 mètres avant ñu koy jugé moom dafa nekkoon chef de chambre benn chambre bu nekk 100 mètres foofu quoi léegi waa ji moom ci chambre boobu la nekkoon waaw mais bi mu nekkee ci chambre bi moom waa ji moom booy bi du ñëw suñu kër ne Maroc la jóge fàtte na ni moom bi muy wax waajooju ne ko xam naa Modou Mbaye fàtte na ni moom dina génn te moom bi muy wax waajooju ne ko xam naa Modou Mbaye xamul ni kooku mooy sama meilleur ami xamul ni kooku ñoo solandoo mbubb mu gudd ñoo duggandoo loolu mu wax loolu waa ji ok mu wax loolu waa ji ba moom après mu génn léegi moom bi mu génnee quelque temps après yaa ngi may tooñ Anta Ndiaye yaa ngi may tooñ de quelque temps après waajooju woo ma téléphone ne ma mais boo yow dafa am benn gaan bu fi nekkoon ma ne ko bu nekkoon sax mu ne ma mi woon fii ci néeg bi fii ñoo bokkoon néeg man ak moom ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko waa léegi lan la mu ne ma gaan bi ma ne ko nu mu tudd mu ne ma diw la tudd ma décrire ko waaju mu ne ma moom la ma ne ko booy kooku ñëw sama gaal gëm loo maire bi ne Maroc la nekkoon mu ne ma saa yi kooku 6 mois la fi def correctionnel lañ ko tëjoon mu ñëw def fi 6 mois bi mu demee taxaw xaw ma lan fee bi après ñu bàyyi ko mu dem ñibbi ma ne ko fa la fekk mu ne ma maa ko dalal ci sama chambre la rentré ma ne mais léegi nag mu ñëw war a wax loolu sama yaay loolu nekk problème waxuma sama yaay que kii dafa nekkoon prison ak affaire yooyu de dama la wax sama yaay ni ko yaay dama bëgg nga dal dama bëgg nga def nànk parce que kii nii di la jaayal dafa génnoon lu yàgg xamoo fu mu nekkoon xam nga su ma nee naa ko kii xoolaatal mu may saaga su ma ko nee kii kaso la jógee du ma gëm sama yaay kon daf may rey sama yaay gëmul sama wax bi ba indi sekk sama yaay indi conteneur barki Sëriñ Tuubaa waa ji dem placer matériel bi yëpp ñu placer ok nice mu placer bagage bi xam nga d'habitude boo demoon placer comme man su ma demee man déclarer nga dem déclarer gars yi ñëw jënd bu ñu jëndee dañuy dem dañ lay jox ay date dañ lay jox 3 dates comme bu kenn jëlee valeur 5 millions dañ lay jox 3 dates ñu séddale ko chaque mois boo ñëwee dinaa la jox lii léegi nag waa ji demoon di récupérer xaalis ba xaalis des benn 3 millions ci sama ci client yi waa ji jaar foofu ci ginnaaw récupérer xaalis bi yëpp daw sama yaay ñëw suñu kër naan da koy wax may reetaan sama xol bi sedd guy ma ne ko yéene ma ne ko de mais maanaam yéen émotion ngeen di doxee ba doomu aadama des fois seen mbaax ak seen yërmande dina leen yóbbu yéen ba xola ngeen ne kii moo gën sax seen doom yéen mais seen mbaax la mën nañ leen ko comprendre mais ñun ñu nekk ci affaire bi comprendre nañ xam sama yaay ñu mujjee ko dem police fay MC woo policier bi quoi policier bi ci amañam la wax ko ba pare plainte ko ba pare neexal ko ni ko dimbali ma kii moom wóoree li ma ko ba jàpp ko MC wari ji waa ji ba jàpp ko ñu jàpp ko ñu woo ñu dañu jàpp nañ waa ji bi ma demee police ma ñëw police xool waa ji xool giri bi ñu fa nekk ma xool leen ñu nekk ay 6-7 personnes ma génn ci biti jënd sama 4 kilos mburu def ko ay chocolat ak beurre daggate ko jënd sama café Touba barke alxuraan ñëw indil leen ko ci biir giri bi nga leen am leen ndekki leen ba pare ñu ndekki ba pare sama yaay ñëw ñu dugg ci bureau inspecteur bi man sama yaay par force danga koy baal kii mooy delluwaat kaso ba mu nekkoon
par la force da nga koy baal te moom sama yaay sax amul woon intention tëj ko mais man nga kii moom balaa ñuy wax da nga koy baal force kii du dem kii doo ko tëj commissaire inspecteur man ko inspecteur kii sama doomu yaay la kii sama doomu yaay la man ak moom ñoo yem ci maire bi xëy na erreur la am njuumte moo am billaahi wallaahi wal kitaabi waa ji tëjuñu ko noonu la ko sama yaay bàyyee mu dem mais bi mu génnee dafa rus ak dugg ci kër gi duggatul ci suñu kër xam nga kooku kan la non non du ma wax turam dama lay jox benn indice beneen maanaam bi mu jógee ci ñun def na beneen penalty boo xam moo gën a siiw waaw yaa ngi fàttaliku jamono bi tës xewee tës ñoom Ahmed Aïdara bi mu xewee xew est-ce que vous vous rappelez de tës qui se rappelle de tës fii nii Zik FM tës mi am ba tey mais bi muy xew tës si seen TV di soog a tijji tës xew Zik waa ji mooy ki demoon vous vous rappelez un jour tës boobu maa ngi seen TV ñuy wax benn cas benn waay bu doon nax ay xale yu jigéen naan leen moom la Chimère Diop le technicien de la Zik FM